Assalamualaikum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax. Voilà, donc ñëwaat nañ ak une nouvelle vidéo. Donc tey on va vous présenter une plateforme boo xamante ni c'est une plateforme d'échange boo xamante ni c'est comme Binance. C'est une plateforme d'échange centralisée comme Binance. Donc voilà. Donc plateforme boobu y a beaucoup plus d'opportunités yoo xamante ni ñu ngi ci fii tey nekk ñu ci Binance parce que Binance c'est le top 1. Donc ñoom li nga xamante ni wóor na le plus souvent moo la koy dugal mais fii y a beaucoup d'opportunités yoo xamante ni ñu ngi ci fii te nekkuñu ci Binance. Par exemple, il y a beaucoup plus de crypto-monnaies qui sont sur la plateforme Bobo et sur la plateforme Binance. Donc voilà, on va vous présenter une exchange c'est très important. Et beaucoup plus de personnes qui utilisent dans le monde entier. Voilà, donc je vais vous parler de la plateforme Gate.io. Donc Gate.io mooy tey li nga xamante ni moom mooy nekk suñu objectif vidéo bi ma présenté leen ko wan leen ni ñu ubbee compte si li nga xamante ni mooy Gate.io comme ni ñu ko defee woon ci plateforme Binance noonu la ñuy def dañuy jël par benn ci yi nga xamante ni mooy les exchanges centralisés voilà expliquer leen par benn donc voilà tey dañoo jël bi nga xamante ni je peux dire que ni donc le plus de monde ñu ngi koy utiliser ñu koy wax Gate.io voilà tey moom laa leen présenté. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmul ci loolu. Voilà donc tey on va parler de li nga xamante ni mooy Gate.io mu nekk une exchange boo xam ne c'est centralisé donc c'est pas une exchange décentralisée donc c'est centralisé comme li nga xamante ni mooy Binance am na ñoo xam ne benn société moo koy utiliser boo xamante ni moom la ñuy wax Gate.io donc ñoom ñooy yor li nga xamante ni mooy plateforme centralisée bi c'est une exchange centralisée bokkul ak MetaMask bokkul ak yeneen c'est une plateforme boo xam ne c'est centralisé voilà benn société moo koy utiliser c'est comme banque bi nga xamante ni mooy la banque traditionnelle comme Ecobank comme CBAO comme yeneen mais fii c'est sur le monde des crypto-monnaies donc c'est beaucoup plus transparent comme yooyu noonu mais en tout cas jàpp leen c'est centralisé voilà. Alors donc boo demee fi nga xamante ni mooy si net bi da ngay bind li nga xamante ni mooy Gate.io comme niñ ko bindee fii Gate.io moo nekk nii Gate.io voilà Gate.io ngay bind boo duggee beneen site nag bu dul Gate.io ubbi fa compte dafa sa xaalis buñ la piraté jàppal ne yaa tooñ sa bopp mais jàppaleen ni Gate ni ñu koy bindee mooy GATE.io moo nekk nii voilà donc boo ñëwee si plateforme ñi lay ñëwee ñi la koy présenté wu donc nii lay andee li nga xamante ni mooy ni ñu koy waxat sax mooy site bi ñi lay présenté wu donc pour l'instant ni lay présenté wu boo duggee ci li nga xamante ni mooy site bi donc site bi mën nga koo connecté comme dafa am li nga xamante ni mooy le web 3 comme li kii am rek Binance presque moom am na tout ça mën nga fay def say trading mën nga koy def say copy trading mën nga fay def ay bot de trading mën nga fay def ay tout li nga xamante ni existé na si yeneen plateforme centralisée yi mën nga ko def fi nga xamante ni mooy Gate.io voilà donc boo xoolee actuellement nii mën ngaa dugg fi nga xamante ni mën ngaa inscrire donc via Google via via Apple voilà via MetaMask tout ça donc mën ngaa inscrire par rapport li nga xamante ni mën nga lier li nga xamante ni mooy say compte yooyu par rapport ak li nga xamante ni mooy Gate.io donc voilà donc fii ñu bind passerelle d'accès à la crypto-monnaie donc Gate.io on peut dire que c'est une passerelle d'accès c'est un coffre boo xamante ni mën nga faa denc li nga xamante ni mooy say crypto-monnaie donc mën nga trader plus de 2100 crypto-monnaies en toute sécurité rapidement et facilement donc voilà donc c'est mooy li ma leen di wax actuellement Binance mën nga faa trader ay crypto-monnaies yu bari mais am na crypto-monnaie yoo xam ne balaa ñoo génn dem ci ay plateforme mel ne Binance ak yeneen yi ci genre plateforme yi lay njëkk a dem donc foofu moom c'est beaucoup plus facile ñu listé leen fa par rapport ak Binance donc ñoom fii lay njëkk a ñëw moo tax fii mën nga am plus de 2100 crypto-monnaies yi nga xamante ni mën nga koo trader ci li nga xamante ni mooy Gate.io voilà donc moo nekk nii le volume de trading journalier vous avez vu 7,64 billions de dollars moom lay def li nga xamante ni moom mooy jaar ci le volume journalier ci journée bi ci li nga xamante ni mooy Gate.io plus de 2100 crypto-monnaies répertoriées donc voilà mooy li ma leen wax sànq mooy 2100 crypto-monnaies 16 et plus millions d'utilisateurs dans le monde entier plus de 16 millions yoo xam ñoom ñooy utiliser li nga xamante ni mooy Gate.io il y a 10,52%
donc si nga xamante ni mooy le simple earn mooy le lending affaire yooyu noonu donc mën nga dem ba plus de 10%. Donc vous voyez que c'est très important. Il y a aussi li nga xam ne mooy le web 3 voilà mooy le web 3 mu nekk nii nga dem le web 3 donc dafa ay combinaison ni mu ko amee noonu la ko fi amee donc voilà loolu naa si ñëwaat gën koo expliquer mu gën a leer. Voilà nga wàcc donc vous avez vu actuellement ci suuf boo wàccee da nga gis li nga xam ne ni mooy les marchés donc actuellement à l'instant où je vous parle. Donc ETH moo nekk ni dafa wàcce na tey plus de 5,18% bi la Bitcoin comme Solana voilà donc mën nga xool fii tous les cryptos yi nga xamante ni donc voilà mën nga xool tout ça là. Voilà nga wàcc fi nga dem fii les plus populaires donc dans la journée donc voilà mën nga xool cryptos yi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp lu ñu gagné ñi nga xamante ni ñoo gën a perdre. Boo demee sur le spot lii ñoo fi nekk nga dem le futur da ngay gis voilà donc y a le Bitcoin y a ETH y a Solana PP tout ça là. Donc voilà, là aussi vous pouvez gagner des cryptos par le staking et tout ça. Donc mën nga gagner ci USDT plus de 2,63%. Voilà mën nga see gagner yooyu yëpp mën nga see def li nga xamante ni mooy le staking di si gagner xaalis. Y a aussi le prêt mooy li nga xamante ni expliqué woon naa ko ci vidéo yi jàll mën nga àbb xaalis fi nga xamante ni sur le principe bi nga xam ne mën nañu wax le borrowing. Donc naa ko expliqué sax boobu je crois que ni waxaguma ko ci chaîne bi mais naa ko expliqué bi la prochaine fois. Donc moom mën nga fay leb aussi li nga xamante ni mooy les USDT et tout ça boobu naa ñu expliquer leen ko ba mu gën a leer. yaa aussi mën nga dem fi nga xamante ni mooy les nouveaux cryptos yi nga xam ne c'est récemment listé si li nga xamante ni mooy Binance. Donc voilà bii nii 4 donc je crois que le lancement sera effectif dans 14 heures et 48 minutes. Donc voilà 14 heures 48 minutes moom la ñuy dugal li nga xamante ni mooy crypto-monnaie bi. Voilà bii dans 9 jours nañ ko dugal bii dans 19 jours voilà yaa xool li nga xamante ni bëgg nga si investir voilà. Boo demee sur le web 3 aussi mën nga faa gis les cryptos yi nga xamante ni ça existe là-bas tout ça là voilà. Il y a aussi le classement donc tu peux voir tout ce que tu veux tu peux le voir ici donc voilà. Il y a aussi le classement par crypto-monnaie par earning par volume par tout ça voilà donc tu peux voir tout ça là. Voilà donc ñu dellu ci li nga xamante mooy la page d'accueil voilà donc boo ñëwee ci la page d'accueil boo bëggee inscrire c'est simple. Ci kaw nii li ñu lay wan mooy li nga xamante ni mooy mën nga faa jaar pour comme c'est ça se présente comme Binance exactement comme Binance ni muy ñëwee noonu la ñëwee fii donc voilà mën nga jëndee xaalis mën nga jënd par le P2P Express voilà donc ce qui est plus important c'est que ici sur Gate.io tamit mën nga fay jëndee ay crypto-monnaie via Wave via Orange Money comme ni ko mën a jëndee ci Binance mën nga koo jëndee fii donc c'est très simple et très important côté boobu noonu ma fàttali leen ko. Mën ngaa jënd tam par carte crédit mën nga jënd aussi par virement bancaire. Vous avez vu il y a le XOF donc comme bële na meloon XOF voilà nga dem par prix donc bu boobee trader via le spot via mën ngaa convertir comme ni ko defee woon ci Binance mën ngaa dem aussi le trading par marge et tout ça les tokens à effet de levier le trading les pré-makers et tout ça donc voilà le futur voilà comme Binance Future Gate am na Gate Future donc mën nga faa aussi def say trading lépp li nga bëgg voilà y a aussi les bots de trading yi nga xamante ni dafa am ci biir Gate.io mën ngaa trader à travers les bots de trading donc voilà aussi c'est simple. Y a aussi le copy trading donc voilà pour ñi nga xam ne li trading ñoom aussi il peut faire ça il peut faire le futur copy trading il peut faire le sport copy trading il peut aussi faire le bot de copy trading donc c'est très important. Vous pouvez aussi investir par rapport ak li ma wax sànq ay le lending ay le borrowing et tout ça là voilà donc ça se présente comme ça donc c'est très important boo ñëwee nag boo amee compte da ngay directement fi ñu bind se connecter sinon da ngay dem fi ñu bind s'inscrire donc ñu dugg fi ñu bind s'inscrire voilà ñu dem s'inscrire ñu xaar tuuti mu charger voilà donc inscription bi c'est aussi très important par rapport ak li nga xamante ni c'est exactement comme Binance c'est exactement comme les Keycoin et tout ça. Mën nga inscrire via li nga xamante ni mooy sa numéro de téléphone mën nga inscrire via li nga xamante ni mooy sa adresse email donc mais man dama leen koy répéter à chaque fois mooy nga inscrire à travers sa adresse email c'est plus sécurité parce que day am deux sécurité da ngay sécurité par via sa numéro de téléphone sécurité aussi via li nga xamante ni mooy sa email via aussi li nga xamante ni mooy le 2FA le 2 factor identification donc tu peux faire tout ça là voilà boo duggee directement da lay wan fi nga xamante ni fa nga nekk actuellement exactement. Mooy sa adresse IP lay jël teg ko fii donc actuellement comme man maa ngi Sénégal day bind fii Sénégal bu nekkee nag da nga nekk Sénégal ba pare bu nekkee andiwul sa li nga xamante ni mooy sa adresse email da ngay utiliser ay li nga xamante ni mooy ay VPN
donc tu peux tout simplement fay say VPN dugal li nga xam te ni mooy Sénégal, sinon nga ñëw fii nga recherché dëkk bi nga xam te ni moom fa nga nekk directement nga sélectionné ko mu andil la ko, c'est très important. voilà donc ñun li nga xam te ni moom la ñuy def mooy dañuy dem fi nga xam te ni mooy créer un compte. Bu ñu créer un compte ñun dañ koy créer par rapport ak li nga xam te ni mooy suñu adresse email. voilà dañ koy créer ak li nga xam te mooy suñu adresse email, donc c'est vraiment très important. donc dañuy dugal li nga xam te ni mooy suñu adresse email nekk ñu dugal suñu kii bi voilà donc bu ñu dugalee suñu li nga xamante ni mooy suñu adresse email dañuy dugal li nga xamante ni nii voilà bu ñu dugalee li nga xamante mooy suñu adresse email voilà donc bu ñu dugalee li nga xamante mooy suñu adresse email voilà bu ñu dugalee li nga xamante mooy suñu adresse email dañuy dugal li nga xamante mooy mot de passe. Mot de passe le plus souvent ni ma leen koy waxee mooy da ngay dugal un mot de passe boo xam ne c'est sécurisé. Un mot de passe sécurisé mooy mot de passe boo xamante ni nii day doon minimum moom lañ la bindal fii pas de day am li nga xamante ni mooy les chiffres, am li nga xamante ni mooy les lettres majuscules ak minuscules, am li nga xamante ni mooy les caractères spéciaux. donc caractères spéciaux yi mooy ay arobase ay dollar ak yooyu noonu, donc loolu mooy li nga xamante ni mooy les caractères spéciaux. donc nañ dugal li nga xamante ni mooy mot de passe sécurisé. voilà dugal mot de passe sécurisé bi ma xool nañ dugal mot de passe sécurisé bi. voilà ñu dugal mot de passe bu sécurisé, donc nañuy def nii voilà. voilà dugal mot de passe bi nga xamante ni c'est un mot de passe sécurisé. donc mot de passe sécurisé bi mooy li ma leen wax léegi mooy mot de passe boo xamante ni day am tous les caractères yi nga xamante ni c'est des caractères spéciaux. donc loolu mooy mot de passe bi nga xamante ni c'est un mot de passe sécurisé. voilà dugal nañu mot de passe sécurisé bi boo leen xoolee kii la sécurité bi gisoo mu ngi nii à 100% dugg na affaire de sécurité bi mooy vérification de sécurité bi dugg na à 100%. dugal nañu li nga xamante ni mooy lépp li nga xamante ni day laaj un mot de passe sécurisé dugal nañ ko. donc nañ def li nga xamante ni nañ ñëw fii def recevoir consulter les clauses. voilà boo ko kosee ensuite li stop mooy da ngay dem fi ñu bind s'inscrire nga dem s'inscrire xaar tuuti mu vérifier. voilà nga dem fi ñu bind nga dem vérification de sécurité bi fii nga dugg. waaw ñu ne la envoyé nañ la code boo xamante ni da nga koy valider sa adresse email, nga dem directement sa adresse email nga xaar. voilà moo nekk nii code bi ñu dugg xool code bi. voilà code baa nekk nii 203 110. voilà ñu copier ko daal dellu si fi nga xamante ni mooy Gate ñu coller ko directement. voilà boo coller directement day ñëw, donc ñu xaar mu chargé. voilà directement ubbeeku na actuellement nii ubbi nañ li nga xamante ni mooy compte li nga xamante ni mooy gate.io. mën nañoo def suñu transaction yëpp yi nga xamante ni dafa jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy gate.io. actuellement li des mooy la vérification d'identité comme ni ñu ko defee woon ci li nga xamante ni mooy Binance nañu ko defaat fii. donc foofu noonu naa fi ñëw si prochaine vidéo expliquer leen li nga xamante ni moom la ñuy vérifier l'identité bi nga xamante ni mooy gate.io. donc voilà boo ñëwee fi da ngay dem fii nii ci petit bonhomme bi nga cliquer boo cliquer gi yaa ngi gis day ànd c'est tous les informations yi nga xamante ni moom moo ubbee compte, les actifs voilà le boursier et tout ça là mën nga fa ubbee li nga xamante ni mooy sa compte. c'est aussi important côté boobu ngeen bàyyi ci xel. voilà donc actuellement nii ubbi nañ li nga xamante ni mooy suñu compte, donc nañ dem fi nga xamante ni mooy les actifs ñu andi ko. voilà le spot ñu duggee le spot. Il y a aussi puis c'est comme Binance, il y a tous les portefeuilles sport, portefeuille financement, portefeuille nangam, portefeuille learning, tout ça là mën nga faa dem li nga xamante ni mooy gate.io. c'est aussi important ci côté boobu noonu. voilà donc fii c'est très important. donc actuellement comme dañuy daw ubbi compte ñu ngi am actif 0%, $0. donc voilà après nañ ñëw suñu deuxième vidéo ma expliquer leen de A à Z. expliquer leen tout li nga xamante ni moom moo nekk ci plateforme bi nga xamante ni mooy plateforme gate.io. donc bu ñu demee fi nga xamante ni mooy nga CoinGecko waaye wala CoinMarketCap pour ñu vérifier li nga xamante ni mooy suñu mooy gate.io ban classement la jël actuellement tay gi nii ci li nga xamante ni mooy le volume journalier ak yooyu. dañ dem CoinGecko ñu xool ñu dem CoinGecko voilà bu ñu demee CoinGecko ñu jël bi.
bu ñu duggee CoinGecko directement dañuy xool li nga xamante ni mooy les plateformes d'échange loolu les top voilà les plateformes d'échange bu ñu ñëwee fii sur les plateformes d'échange dañuy bu ñu duggee les plateformes d'échange dañuy xool actuellement nii à l'instant où je vous parle voilà ñu xool plateforme d'échange plateforme d'échange de crypto-monnaie dugg fii voilà bu ñu xoolee ba tey ni ma la ko waxee Binance c'est le top 1 bu ñu jógee Binance dañuy dem tey Bybit moo top Bybit CoinGecko Coinbase Exchange OKX voilà ça c'est les gros exchange yi nga xamante ni voilà c'est les gros exchange après Keycoin après Kraken après Binance US voilà vous avez vu donc Gate.io occupe la 10e place donc vous voyez que ni ça fait partie des plateformes yi nga xamante ni bokk nañ ci les top 10 donc avec une score de 9 sur 10 donc vous avez vu score de 9 sur 10 confiance de sécurité bi c'est 9 sur 10 c'est super hein voilà donc li ko rawal mooy ay Bitget ay Binance US donc vous avez vu le volume journalier sur les 24 heures ni volume 24 heures normalisé donc voilà vous avez vu ñoom bu ñëwee Gate yéen gis ni ñaata lay doon xool voilà 1 milliard 882 millions 326 626 dollars donc vous avez 1 milliard de dollars sur les 24 heures donc vous avez vu que c'est vraiment gros voilà boo demee fii yii moo nekk visite mensuelle donc le visite par mois ñi nga xam te ñoo koy visiter par mois donc bu tamit soo xoolee ngeen nekk 17,4 millions de personnes ñoo koy visiter li nga xam te ni mooy le mensuel donc c'est vraiment gros donc voilà comme vous avez vu donc voilà c'est vraiment très important hein? C'est super si li nga xam te ni mooy Gate.io ensuite naa ñëw si nga xam te ni mooy sur les plateformes yi yëpp ngeen di gis ne naa ñëw benn par benn Binance moom lañ defoon après nañ dugg Bybit Coinbase Exchange nañ dugg OKX ASTX Keycoin Kraken Binance US Bitget donc les 10 premières moom lañ ko expliquer ba mu leer seen bopp ngeen comprendre ko carrément ngeen xam volume yi nga xam te ni moo nekk le volume des transactions et tout ça là di ngeen ko comprendre li nga xam te ni mooy sur les prochaines vidéos donc naa leen bàyyi benn lien de parrainage boo xamante ni c'est un lien d'affilié boo xam te mu ngi si suuf vidéo bi boo mu duggee directement di ngeen mën a créer seen li nga xam te mooy seen compte ngeen moytu li nga xam te ni mooy pirate yeeg yooyu noonu nga xam dañuy nekk si net bi di def lu leen neex donc ngeen moom mën leen moytu mën a ubbee compte par rapport ak lien boobu noonu comme ni ma ko defee woon ci li nga xamante ni mooy Binance voilà. C'est vraiment très merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné goo leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie